من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ma fàttali leen canal bi nag dañ fi faral di fi jox ay leçon li jëm si lugatul arabiya li jëm si ilmul miras ilmul bayan mustalah al hadis ilmul arud yooyu yëpp insha allahu rabbi dañ ko fi joxe waaye nag dañoo bañ mu bañ a leçon yi bañ a duggante moo tax ñuy jël par benn matière bi bu jeexee ñu jël beneen bi bu jeexee ñu jël beneen insha allahu rabbi ñu ngi si suñu première matière nag mooy lugatul arabiya mooy langue arabe te nag suñu leçon waaw mu fàttali leen tamit fekkente ne c'est la première fois ngay tombé ak suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo yi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir seen bi insha allahu rabbi nga mën see jot bu ko defee tey suñu leçon tey ñu ngi si ñaareelu exercice su ñaareelu exercice moom la ñuy joxe tey waaw si ñaareelu exercice tam mu ne xawilil mubtada fi kulli min jumalil aatiya ila al jami c'est-à-dire nee na la jumla yi di ñëw na nga jël mubtada bi nga def ko jamu nee na xawilil mubtada fi kulli min al jumalil aatiya ila al jami nee na la jumla yi di ñëw gis nga jumla yi yooyu yëpp gis nga yi mubtada yi haza yi nga gis fi yëpp ay mubtada lañ haza yi nga gis fi yëpp ay mubtada lañ léegi nee na la nga jël haza yi nga def ko jamu nga def leen jamu mooy nga ne hazihi buyutun nga ne hazihi buyutun comprendre nga léegi moom la ñuy xool jàng nañ ci ginnaaw mooy suñu leçon bii ñuy weesu bu fekkente ne yow lu ngay laaj lu ngay junj mooy soo lu ngay junj lu am xel la da nga naan haza talibun jadidun haza talibun ngay wax bu fekkee kenn la bu fekkente ne kenn la lu ngay junj lenn la kenn la te mu nekk muzakkar mooy mu nekk masculin singulier bu nekkee loo xamante ne lu am xel la lu mel ni nit mu nekk masculin singulier da nga naan haza fekkee lu jege la bu fekkente ne nag lu bari la su fekkente ne pluriel masculin la kon da nga naan haulaai tullaabun ngay wax haulaai tullaabun jududun bu fekkente ne nag lu ngay junj mooy lu ngay junj loolu ab objet la mooy lu amul xel moom ngay junj kon da nga naan haza kitaabun gis nga haza kitaabun amul xel xam nga da nga naan haza kitaabun jadidun léegi bu fekkente ne ay téere yu bëri la da nga naan hazihi kutubun jadidatun ngay wax comprendre nga kon nu root ak lu am xel ak lu amul xel waaw lu am xel da nga naan haza talibun jadidun bu fekkee kenn la bu fekkee yu bëri la da nga naan haulaay tullaabun jududun waaw haulaay nga indi ismu ishaara lil jam nga indi nga ne haulaay bu fekkente ne nag lu ngay laaj loolu ab objet la mooy lu amul xel lu mel ni kitaabun himaarun kursiyun maktabun xam nga loolu amul xel kon bu fekkente ne masculin la muzakkar la da nga naan haza kitaabun jadidun bu fekkente ne muannas la mooy féminin da nga naan hazihi sayyaratun léegi nag bu fekkente ne yu bëri la pluriel da nga naan hazihi sayyaratun ngay wax wala hazihi kutubun voilà nga xamee ko noonu moo tax mu ne la fii na nga jël haza bi gis nga misaal bu su njëkk mooy gis xam nga dana la haza baytun xam nga di mufrad la lii mufrad la mooy mufradu mooy kenn singulier masculin la haza baytun kenn la singulier masculin léegi bu fekkente na ngaa bëgg wax ay kër yu bari da nga naan hazihi buyutun gis nga hazihi buyutun ngay wax hazihi buyutun léegi irab haza nag boo koy irab da nga naan ha harfu tanbihin ja ismu isharatun mubtada mabni ala sukun fi mahalli rafi li annahu ismun mabniyun la yazharu fihi irabuhu baytun moo nekk xabar bi léegi na nga jël baytu bi nga def ko jamu nga ne buyutun kon hazihi buyutun ngay wax hazihi buyutun parce que baytu amul xel
amul xel moo tax ab objet la lii amul xel kon da nga naan haza baytun bu fekkee mufrad bi nga ne haza baytun mooy kenn nga ne haza baytun benn néeg wala benn kër nga ne haza baytun bu fekkente ne ay kër yu bëri la nga ne hazihi buyutun nga xamee ko noonu parce que lii amul xel lu amul xel nii lañ koy kiiwee nii lañ si dóolee haza ismu ishaara bi nii lañ koy junjee bu fekkee lenn lu amul xel te mu góore da nga naan haza baytun fekkente ne lenn la lu fekkente ne lu amul xel la mais dafa bëri te mu góore da nga naan hazihi buyutun bu fekkente ne lenn la loo xamante ne dafa jigéene da nga naan hazihi bu fekkente ne lenn la te dafa jigéene te mu bëri da nga naan tamit hazihi boo moom même chose la hazihi la ngay wax hazihi mufrad hazihi jamu waaw bu fekkente ne dafa jigéene yooyu dinañ si ñëw incha allahu rabbi moo tax mu ne la misaal bu njëkk mu ne haza baytun léegi haza baytun nga ne hazihi buyutun lii ay kër la gis nga benn exemple la jox fii léegi yu si des yi yëpp moom yow yaa koy defal sa bopp yu si des yi yëpp noonu la léegi nag da ngay xool sa kay ak sa bic ngay bind lii boo koy bind si ngay gën a gaaw a comprendre affaire yi ñaareel bi mu ne la gis nga haza najmun haza lii najmun ab biddéew la haza najmun lii biddéew la haza najmun léegi boo bëggee wax ne lii ay biddéew yu bëri la kon haza bi ngay changé nga ne hazihi gis nga hazihi ngay wax hazihi nujumun lii ay biddéew la hazihi nujumun lii ay biddéew la hazihi nujumun lii ay biddéew la nga bàyyi ci xel haza najmun mooy benn biddéew lii ab biddéew la boo bëggee wax ay biddéew yu bari hazihi ngay wax ngay naan hazihi nujumun kon loolu mooy pluriel bi te boo seetloo fii nii ñetteel bi mooy gis nga mu ne haza darsun lii ab leçon la haza darsun lii leçon la léegi boo bëggee wax ne lii ay leçon yu bëri la haza bi ngay jël nga def fa hazihi nga ne hazihi durusun lii ay leçon la hazihi durusun ngay wax lii ay leçon la léegi booy xool ñett yi mooy durusun nujumun buyutun lii booy koy xool si sarfu bi wasni fu'ulun la bi wasni fu'ulun ñu ngi koy peese si wasnu fu'ulun gis nga buyutun fu'ulun nujumun fu'ulun gis nga durusun fu'ulun kon jam'u bi baytun jam'u bi fu'ulun nga indi baytun jam'u bi fu'ulun la nga ne buyutun najmun jam'u bi boo ko indi mooy pluriel bi boo ko indi da nga naan fu'ulun nga ne nujumun darsun boo indi pluriel bi xam nga darsun la wax boo indi pluriel bi da nga naan fu'ulun bi wazni fu'ulun nga ne durusun nga xamee ko noonu parce que booy xool fii dane baytun buyutun najmun nujumun darsun durusun baytun fu'ulun buyutun najmun nujumun fu'ulun darsun durusun fu'ulun kon booy xool ñett yi seen waznu mooy seen peese ñu ngi leen di peese si matière sarfu incha allahu dinañ si ñëw joxe si ay leçon tamit sarfu am na solo lool waaw seen waznu fu'ulun la fu'ulun mooy seen jamu léegi fii mu ne la haza qalamun mu ne lii ab benn bic la xam nga bic amul xel te masculin la masculin singulier kon da nga naan haza qalamun léegi bu fekkente ne jamu la pluriel bu fekkee ay bic yu bëri da nga naan aqlamun pluriel la kon boo koy utiliser pluriel xam nga bic amul xel kon da nga naan hazihi aqlamun ngay wax hazihi aqlamun comprendre nga haza qalamun mooy benn bic qalam objet la boo xamante ne amul xel lu amul xel sooy junj lu amul xel da nga naan te mu góore da nga naan haza qalamun bu fekkente ne nag lu ngay junj qalamun bi xam nga benn la te dafa góore kon boo ko junj da nga naan haza qalamun léegi bu fekkente ne ay bic yu bëri la ay bindekaay yu bëri da nga naan aqlamun kon boo ko junj da nga naan hazihi aqlamun ngay wax bul wax haulaay déedéet haulaay soo koy dugal soo koy utiliser donc utiliser lu am xel nga ne haulaay tullaabun waaw haulaay tullaabu haulaay mudarrisun voilà mais
fii doo fi dugal haulaay parce que abwaabun aqlaamun mooy big loolu objet la waaw te amul xel lépp loo xamante ne amul xel bu fekkente ne benn la te masculin singulier da nga naan haza qalamun bu fekkente ne yu bëri la da nga naan hazihi aqlaamun hazihi mooy jamu bi mooy pluriel bi ngeen bàyyi si xel gis nga waaw irab haza bi mooy bu mu leen joxal rek irab haza ha xarfu tanbih ngay wax ha xarfu tanbihin ha xarfu tanbih za ismu isharatun mubtada mabni ala sukun fi mahalli rafi ha xarfu tanbih za ismu isharatun mubtada mabni ala sukun fi mahalli rafi لأنه اسم مبني لا يظهر فيه إعرابه قلم mooy nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi waaw i'raab haza yëpp benn la boo xamee benn bi rek yëpp noonu seen i'raab benn la léegi fi mu ne la haza baabun lii ab buntu la gis nga haza baabun lii ab buntu la haza baabun léegi boo bëggee wax ay buntu yu bëri xam nga booy xool baabun ab objet la amul xel te dafa góore te masculin dafa c'est masculin kon boo koy junj da nga naan haza ngay utiliser da nga naan haza baabun léegi boo bëggee wax ay buntu yu bëri kon da ngay indi hazihi abwaabun ngay wax hazihi abwaabun lii ay buntu la gis nga lii ay buntu la noonu nga koy utiliser comprendre nga voilà fii tamit mu ne la haza nahrun lii ab rivière lii ab rivière la mooy kii déeg ay ab déeg la ñuy wax rivière léegi booy xool haza nahrun léegi boo bëggee wax ay rivière yu bëri da nga naan haza anhaarun lii ay rivière lu bëri la lii ay déeg yu bëri la nga naan hazihi anhaarun léegi boo seetloo bii qalamun aqlaamun bii abwaabun ak anhaarun booy xool ñett yi yëpp ñoom tamit seen waznu si côté sarfu seen waznu af'aalun la af'aalun bi wazni af'aalun hazihi salaasatu kalima booy xool ñoom ñett yi yëpp si ñoo bokk benn waznu mooy af'aalun yi njëkk yi fu'ulun la mooy buyutun nujumun durusun yooyu yëpp bi wazni fu'ulun la mais booy xool aqlaamun abwaabun anhaarun seen waznu bi wazni af'aalun gis nga aqlaamun af'aalun abwaabun bi wazni af'aalun anhaarun bi wazni af'aalun booy xool ñett yi tamit ñoom ñoo bokk benn wazn si matière sarfu waaw seen waznu af'aalun la yii fu'ulun la yii af'aalun ngeen bàyyi si xel kon booy xool haza qalamun gis nga hazihi aqlaamun af'aalun haza baabun hazihi abwaabun af'aalun bi wazni af'aalun haza nahrun boo koy wax nga ne hazihi anhaarun bi wazni af'aalun ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne la haza jabalun lii montagne la lii benn montagne la ñuy wax jabalun haza jabalun mooy benn montagne léegi boo bëggee wax ay montagne yu bëri da nga naan hazihi jibalun hazihi ngay indi nga ne hazihi jibalun mooy lii ay montagne la haza jabalun mooy benn montagne léegi boo bëggee wax ay montagne yu bëri da nga naan hazihi jibalun lii ay montagne la gis nga fii mu ne la haza kalbun mooy lii benn xaj la ñuy wax kalbun léegi boo bëggee wax ay xaj yu bëri da nga naan hazihi kilaabun lii ay xaj la lii ay xaj la xam nga xaj ab lii la animal la amul xel kon hazihi kilaabun ngay wax amul xel léegi fii mu ne la haza bahrun léegi haza bahrun lii benn kii la géej la haza bahrun géej lii ab benn géej la léegi boo bëggee wax ay bahrun boo ko bëggee def jàmm da nga naan hazihi bihaarun nga wax hazihi bihaarun lii ay géej la boo seetloo tamit jibaalun kilaabun bihaarun ñett yi tamit boo leen di seetlu bi wazni fi'aalun la ñoom tamit gis nga haza jabalun hazihi jibalun fi'aalun jibalun fi'aalun bi wazni fi'aalun gis nga fi mu ne la haza kalbun
بوكوي جف جامو دغنان هذه كلاب بوزن فعال كلاب فعال كلاب فعال موم موي وزن بي بو نdoxé وزن كلاب lan la nga nan فعال la fi tam mu ne la هذا بحر هذا بحر léegi boo bëggee wax ay baxar yu bari da nga naan هذه بحار هذه بحار بوزن فعال بحار فعال بحار فعال nga bàyyi si xel bu baax a baax xam nga fii dane la هذه بيوت بوزن فعول بيوت بوزن فعول gis nga نجوم نجوم بوزن فعول نجوم بوزن فعول gis nga دروس دروس بوزن فعول فعول gis nga ñetti njëkk yi bi wazni fu'ulun la aqlamun abwabun anharun yi bi wazni hazihi aqlamun aqlamun bi wazni af'alun aqlamun bi wazni af'alun aqlamun bi wazni af'alun gis nga abwabun bi wazni af'alun abwabun bi wazni af'alun abwabun أفعال أنهار بوزن أن أفعال أنهار بوزن أفعال gis nga ñett yi tamit bi wazni af'aalun la af'aalun waaw loolu tamit dañ si ñëw si sarfu nañ ko fi joxe incha allah rabbi nañ commencé jàngale sarfu suñu paree si leçon bi sarfu lañ ci teg incha allah rabbi am na solo loolu moom tamit gis nga fii mu ne la jibaalun bi wazni fi'aalun جبال بوزن فعال gis nga كلاب بوزن فعال كلاب فعال بحار بوزن فعال بحار بوزن فعال ngeen bàyyi si xel bu baax a baax xam naa fii lañu yemalee tey suñu leçon bi exercice bi fii lañ koy yemalee tey ngeen bàyyi si xel ngeen xam yi seen waznu lan la waznu fu'ulun waznu af'alun waznu fi'alun après ñu ñëw si yeneen waznu yi si des am na waznu fu'ulun fu'ulun mafa'ilun fa'ilatun yooyu yëpp incha allah neen si ñëw yooyu la bëgg a jàngal si leçon bi moo tax ñuy def par ndànk-ndànk pour leen ko expliquer ngeen comprendre ko loo leen si comprendre tamit na ngeen ko def si na ngeen ko bind si commentaire yi après ñu jëm see indi ay solution ci suufu description bi tamit suñu lien workshop baa ngi foofu ubbi nañ suñu benn lien workshop bu bees boo xamante ne képp ku am laaj booy laaj na nga dugg na nga ñëw rejoindre si workshop bi après nga mën nga faa poser ay questions incha allah rabbi ñu tontu la haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu